bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham Kuryaani waaw kiron baram di sakku barke barama la ilaha illallah la ilaha illallah Kuryaani waaw kiron baram di sakku barke barama la ilaha illallah la ilaha illallah jumay kero kebir azhar qurbam ga ñas de yemena la ilaha illallah la ilaha illallah jumay kero kebir azhar qurbam ga ñas de barama la ilaha illallah la ilaha illallah jumay kero kebir azhar qurbam bye ga bye barama la ilaha illallah la ilaha illallah munan ko bay fo jange munan te bay ba barama la ilaha illallah la ilaha illallah munan ko bay fo jange munan te bay ba barama la ilaha illallah la ilaha illallah munan ko bay fo jange munan te bay ba barama la ilaha illallah la ilaha illallah Seetlu ma góor gi taaram bi nga xam ne bay kenn la la ilaha illallah la ilaha illallah Seetlu ma góor gi taaram bi nga xam ne bay kenn la la ilaha illallah la ilaha illallah Seetlu ma góor gi kaalam bi nga xam ne bay kenn barama la ilaha illallah la ilaha illallah Seetlu ma góor gi kaalam bi nga xam ne bay kenn barama la ilaha illallah la ilaha illallah Seetlu ma góor gi dokkam bi nga xam ne bay kenn barama la ilaha illallah la ilaha illallah Seetlu ma góor gi dëkkam bi nga xam ne bay kenn barama la ilaha illallah la ilaha illallah Seetlu ma góor gi doomam yi nga xam ne bay bay kenn barama la ilaha illallah la ilaha illallah Seetlu ma góor gi tëbbam gi nga bay xam ne bay bay kenn barama la ilaha illallah la ilaha illallah Seetlu ma góor gi tëbbam gi nga xam ne bay kenn barama la ilaha illallah la ilaha illallah Seetlu ma góor gi tëbbam gi nga xam ne bay kenn la la ilaha illallah la ilaha illallah Seetlu ma góor gi tëbbam gi nga xam ne bay kenn la la ilaha illallah la ilaha illallah yow mi di xentu am ngëneel te sax di yoon turaw ñaraw bàyyil ma xel ci lii billaay mu won la jëmmi yërmande lamp bi leer ci biir lëndëm ña foog ne ñoo xamoon te réer ñoom ñëpp sukk ak diraam tanaan ko jëmmi yërmande baay fekkoon na mag bu mar ba mer te duhut di mar dox mi ñu xam xol yaa ngi wow xel jeex ci xam mu feeñ di jëmmi yërmande kam njëkk a jàpp naan ko haa anta wa rabbuka mu xam ne ndake woo dama gëlëm kawtun ma réere yërmande mu jàpp gaaña daal di soob ci yoonu gaaya soobu woon ci weer semaine mbaa benn fan nga doon ko jëmmi yërmande ki jàpp maam Ibrahima Faal fóot ko ci géej gabam ne mes mu jox ko mbóot ma muy musal ñi réere jëmmi yërmande moo ñu indil baay Abdalaay wilaani baay ca ndukkumaan moo ñu indil baay daam ka baay ci faydu jëmmi yërmande barahama baay barahama ñas ci ay turam la bum la réer Ibrahima moo di awal ci tur ya jëmmi yërmande ki Seex Tijaan junjoon biram ay ati at mu dog di feeñ kookoo di baay mi sant ñas moo xam le jëmmi yërmande bañ ne ko baay la ñëpp xam mooy baayu ruuhi bëgg a xam
moo tax mu tàmbalee mbindam ruul adab ci yërmande bàyyi yërëm ñu nesta jàlle ñu ñoo lottu ñoo tilim tëréer ñoo bëgg a xam te yaay ki yàlla dénk jëmmi yërmande yërëm ñu nesta jàlle ñu ñoo lottu ñoo tilim tëréer ñoo bëgg a xam te yaay ki yàlla dénk jëmmi yërmande bu xëy ci tool ba ngoon di jot du am fa coono ak tilim boobee fa yàq say na law ngir ñaan jaboot gi yërmande ku xëy ci toolu yàlla yi fexee la xam yàllaay li wóor soo ko deful ku jiw ci géej dugóob ci jëmmi yërmande fala ahad yaqsuduni maara fallaahu samat daw leen te jublu xam boroom mooy jàlle moo di yërmande moo sànni faydu Seex Tijaan fu seex demul ci zahiram tasaare sunna ray bi daa kilee di jëmmi yërmande ñettay ñi laal ci ak matam baayam yonent ak Seex Tijaan mu seqi dem ba sin di jox sin waaye jëmmi yërmande ñettay ñi laal ci ak matam baayam yonent ak Seex Tijaan mu seqi dem ba sin di jox sin waaye jëmmi yërmande moo doonu seex ta moo ko wax is annani xalifatu tijaani tee ko bum la raw baay moo di jëmmi yërmande seexay sarif sa tub rasul moo junju baay mu dog di feeñal na fay du muy ngëneel gi feeñ na yërmande yaay fekk kekk suuf su wow nga def ko bàq muy na tëx yaay fekk jaam bu xeebu lool nga won ko jëmmi yërmande baay yaay fekk kekk suuf su wow nga def ko bàq muy na tëx yaay fekk jaam bu xeebu lool nga won ko jëmmi yërmande yaay gis ku jàng zahiram ba feesta réere baatinam yaa naan ko ha anta mu xam borom bi jëmmi yërmande jàngal ma téere fiq ak balaaxa nawu sarfu ya téere yàlla yaay kiréer gësul ma jëmmi yërmande yoonu Dakar Dakar a tax nga aw ca jokku jil Dakar téere yi yoon la jokku jil ci baay mu jox la yërmande mooy doomi Abdallahi Ñas yonent baay ba Abdallah baay lañ fi jox sirub rasul yaram bi jox ñu yërmande yonent mujj ci rasul baraama mujj ñëw di jox ñi marta bëgg naan ci ay ngëneeli jëmmi yërmande yonent mujj ci rasul barhama mujj ñëw di jox ñi marta bëgg naan ci ay ngëneeli jëmmi yërmande yonent mujj ci rasul barhama mujj ñëw di jox ñi marta bëgg naan ci ay ngëneeli jëmmi yërmande man maa ngi julli ci rasul sahaaba yaak ahlu badar daw leen ta dem ci Mustafa mooy baay ta moo di yërmande baay wax ci yow ba egg gaar loolu daal billaay lu jombe la daam faydu mooy ki lay dagaan xamal ko jëmmi yërmande salli ala muhammadin wa sahbihi wa sallama bàyyil ma xel ci lii billaay mu walla jëmmi yërmande. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.